sant yàlla di sant julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëñ Talla bu baax nag ndax màggal gii dañ ko daal def ba léegi ci koñ bi ñu ñëpp dañuy woo ñu ñëw ci màggal gi mu sant Cheikh Abdou Lahad ñu koy sant le kon nag lépp lu mu ci def ren bu déwénee yàlla na def lu ko ëpp di ko sant bu baax nag ndax baax na lool ci koñ bi mu ngi fi def lu baax mu ngi fi wax lu baax bëgg Cheikh Abdou Lahad lool nag yàlla na ko Cheikh Abdou Lahad fay ci barke Sidina Muhammad defal ko njabootam gi gépp barke sëñ Fallou màggal gi moom neex rek waaw ndax bu at mu jot day sant Cheikh Abdou Lahad woo waa koñ bi yëpp ñu di ko daje mu berndeel ñu teral ñu wax ko ñëpp nag ñëpp ñëw toog ñu ne ci liggéey bi ba ngoon jot waa koñ bi ak ñëpp kenn du manqué ñëppay ñëw wax dëgg yàlla baax na ci lool yàlla ko Cheikh Abdou Lahad yokk xéewalam defal ko njabootam. asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw loolu la de comme ni kii waxee rek man moom damaa mënut a wax waaye comme ni ko waxee rek ñu sant taal bu baax nag waaw di kontaan ci moom te xam ne ku yaatu la ku bëgg Cheikh Abdou Lahad heure bis bi ñëwee day takk ndigam lépp lay def nag waaw bernde yi dana doy lekki dana doy tubaarkalla macha allah muy bi kanam nag yaatal ñëpp nag ñëpp a ko ñeme fi mu ne ñëpp ko ñeme kon gis nga kër gi ni mu feesee ki nit te koñ bi moom daanaka ñun boo demut ci kenn du dem ci yow waaye moom dafa ñëw ubbi kanamam yaatal ñëppay ñëw këram gi amalu ci kenn sens interdit ñëppay ñëw macha allah jabaram ji yaatu lool joor di jaboot di yaayu jaboot ni suñ xale yëpp fi la ñuy yendu ku sa xale nar a réer sax nga nar dem fe danga naan demal kër joor boo demee nga toog foofu waaw kuy dem moom ngay dénkaane ndax yaayu jaboot laal ñun daal kontaan nañ trop màggal gi moom validé na dara du fi manqué macha allah at mu ne lu mu ci def ren rek bu déwénee yàlla na ci def lu gën a kawe njortam barke sëñ Tuubaa yàlla dimbale ko nag ba yor njabootam gii njabootam ba ñu yor ko ca kaw mu toog dootu def dara barke sëñ Tuubaa ndax mooy yor koñ bi moo yor góor yi moo yor ñu jigéen ñi mook soxnaam fii di joor sant naa ko bu baax te di ko gërëm ñoo ngi koy bàyyi ak Cheikh Abdou Lahad li mu bëgg yàlla na ko Cheikh Abdou Lahad may ak njabootam gi yàlla na teraanga yàgg ci loxoom yàlla nañ fekk seen teraanga njaboot barke Cheikhul Khadim baax nañ lool man de du mënuma leen a fay kalaam bi naa leen nag yàlla suñu borom laa leen booleel sama njaboot gu góor gu jigéen ñëpp fi lañ yendu fi lañu fanaan fi lañ féete daal joxutuma leen añ joxutuma leen lépp ñooma lépp daal moom mook soxnaam si yàlla nañ fekk seen teraanga njaboot li ñu bëgg daal yal na ko Cheikh Abdou Lahad defal màggal gaa ngi dara jeexut ganaar yeeg gileem yeeg nag yi lépp ngi ne gaañ ñi gaañaar lépp ngi ne gaañ ñoo ngi sant dee ko gërëm yal na dund ak jàmm ba fekkee njëriñ njaboot bi yal nañ koy weer dund ak jàmm bañ di ko weer ak a weer barke Cheikh Abdou Lahad bàyyi nañ ko lépp ci loxo Cheikh Abdou Lahad daal yal na ko Cheikh Abdou Lahad may teraanga addina ak àllaaxira jërë ngeen jëf kontaan nañ ñu sant yàlla di sant borom màggal gi di sant kii di màggal bis bi muy taal mi ak soxnaam baax na torop wax dëgg yàlla baax na yaatu na dëkkandoo ju baax la wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla may wér ak wér la lu mu mën ren jiwén yàlla na ko mën lu ko raw damaa mun tax waaye sant naa bu baax a baax joor mii nag moom yaayi jaboot la moom kenn mënu koo fay wax dëgg yàlla xale yëpp moo leen boot waaw yàlla mën a fay yàlla na yàlla fay yàlla yàggal ko borom këram gi waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax damaa mun ta wax waaye sant nañ bu baax rahmatullah waaw ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp mbokk taalibe bi di xam nag tey moo wax di yàlla tey maanaam li naan bés sa bés tey suñu bés la moom macha allah tey ñoo xewle moom ndax ragal pété day xañee wërsëg Cheikh Abdou Lahad moom du ma wax ni man xam naa ko mais moom xam nañu moom macha allah ndax lépp waajur yi la maa ngi ko sant suñu waajur suñu mor bital macha allah ndax ba muy dem Kaba Gueye di jébbalu foofu yàgg na boobu ñun ñu doggoon sëñ bi jàpp koo xamante ni mën naa sax du lu mu ko defal mais yàlla moo ko xiiti moom mu jàpp ko daan dem ndar sa kër ga dem ndar sa kër ga di seet sama papa ba ñun ñi bën juddi kon daal li ma wax daal tey moom li man mën ma wax ju bëri mais daal sant daal la ñuy def daal tey daal suñu sant la ndax démb bu ma xëyee ni dem naa ziyaare yi xalifaam sëñ Sidi wër waa këram sëñ Mahmadan sëñ Cheikh nag sëñ Moustapha ñoom ñëpp sëñ Bara Salma ay Mbacke ak sëñ Moussa ak sëñ Abdou Lakar yëpp ñoom ñëpp macha allah ñi nga xam ni am nañu mu relation maanaam aw ma fa na jege si bilaat mais nag daanu dafa dajul fépp moo tax mais démb ñi nga xamante ni moom leer na man jege naa leen dem naa ziyaare nemmu ko leen mais ñu ko dem sama kër sëriñ laa jaar sëñ Moxtar Mbacke mu bilaat xam ne daanaka mooy sama lépp ndax sama sëriñ bi nga xam ne moom laa jébbaloo mu suñu bés moom bilaat
bu ma jébbaloo si moom dafa ne ma boole naag si Matar mii kon daa mel ni xamoon na lii yàlla dogal nag daaw la fi bàyyi ko suñu bas moom yàlla yërëm ko doole ay leeram xaaral ko àjjana gën a kawe ci barke Cheikh Abdou Lahad ak barke suñu Tuubaa man daal xam naa tey mu mënu maa wax mais daal sant rek la ñuy def moom sant fii tamit moo xëyee kër ga woote moo màggal nag moo wax dëgg yàlla mais damay wax ak cant laay woote si kër gi fii boo xëyee wàccee naa kaamil yi moo defal bernel donga yi xewal yaa ngi nii macha allah jigéen ñaa ngi si waañ bi ku fi ñëw naa la berne te lépp sant ko si Abdou Lahad rek ndax sëñ bi moo waxoon ni nan ko santale si am na si moom yaakaar te yaakaar jooju tamit ñu tamit gis nañ ko macha allah sant nañ bu baax de macha allah xanaa jërëjëf waaw kii nag sama xalifa la maa ngi moom ñu bokk benn baay Moxtaar Fatim kii tamit sama xalifa la ñu bokk benn waajur Xaadim Tall kon xam naa dama leen bàyyi ñoom tamit ñu am ay kàddu yu ñu si seede xam ma jox sama xalifa Moxtaar Fatim Tall mu am ñu ci wax asalaamaaleykum wa rahmatullah kon noo ngi leen di siyaar bu baax a baax mboolem képp ku fi daje muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw noo ngi leen di siyaar bu baax ci bis bu tedd bis bu màgg bi muy bisub sëñ Abdou Lahad Mbacké di bis boo xam ne nii bisub ngëneel la bisub tànneef la it nag bisub mbégte la bis la boo xam ne it lépp lu waay mën ci lu baax bay boo nga góorgóorlu def ko ci te xam ne saa boo ko ci defee yàlla dina la fay yonent bi fay la Serigne Touba fay la ngir borom bis bi loolu rek la doon woote loolu rek la bëggoon ci loolu rek la doon dox jub ak jubal ak tegu ci yoon ak dangoo dégg ndigal ak gëm sëñ Touba te bañ ko booleeg dara moom nee na ci loolu rek la mas a nekk sëñ Touba wax na ko mu dégg ko ci loolu rek la mas a nekk te mosu caa jóg kon nag képp ku ko bëgg a dimbali ci bisam bi mbaa nga bëgg ko see jàppale na nga ci góorgóorlu loo mën ci salaatu ala nabi loo mën ci jàng xasida loo mën ci arxuraan loo mën ci sant ko nga def ko ngir defal ko ngir jëmmi yàlla ak jëmmi sëñ Touba ak jëmmi sëñ Abdou Lahad kon sëñ Abdou Lahad moom kenn mënu koo fay yàlla dafa jagleel sama rakk ji di ab cëram bokk ci kër sëñ Abdou Lahad waaye sëñ Abdou Lahad moom bépp murit boo xam ne nii yaa ngi nokki rek sëb cër a ngi ci moom ndax am nga ci cant ndax dimbali na la dimbali say waajur rawatina nag suñu génération bii nga xam ne ñun dañoo fekke mbiram ci lu bari dañoo fekk ci mbiram jot na cee fekke loo xam ne nii xaw naa takk tuuti kon nag ñun xam nañ lim liggéeyal Serigne Touba lim defal Serigne Touba tey bu dëkk bi tollee nii dëkk bi yaatoo nii ak xëram gu ëpp ak yërmaaneem ak mbaaxam a tax dëkk bi toll nii ngir moo ko yaatal fa fondement bi yemoon ak titre foncier bi xatoon na lool waaye bi mu ñëwee ci xëram dafa waxoon ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi diggante Touba ak Daaru Musti bëgguma fi aw dig diggante Touba ak Taïf bëgguma fi dig diggante Touba ak Mbàkke bëgguma fi aw dig ba fi ne boo demee Mbàkke Touba wër na ko dem na ba da ngay romb dëkk ba la ñuy wax tiib naar ma nga ca yoonu kii ba ci loolu ci Touba la bokk boo demee ba Elton ba loolu ci Touba la te loolu lépp ci xëram la bokk ngir lam bëggoon ni bëgg ci frontière loolu lépp ci titre foncier bi ñu ko yokkal ci la bokk kon tey lu fa waay mën a dëkk man mbaa nga mën faa nekk ci titre foncier sëñ Abdou Lahad ci nga dëkk ndax titre foncier bi fa mu yemoon ña fi njëkkoon a dëkke woon nañ ko ba mu jeex tàkk ndax xër loolu nag ak xëram ak baaxam la kii nag day sama rakk joo xam ne nii ba mu taxawee fii rek yàggut ñu toll ci ñetti at waaw waaye naka jekk ñoo mës a dëkk muy rakk joo xam ne ju yaru la ju ami teggin la ju jox ay magam ay cër la ku am respect la ku dégg ndigal la te bàyyi tere ku nangu dëgg la waaye ku nangoo dégg dëgg la loolu nag ñoo ngi ko ci ñaanal suñu borom dimbali ko ci te taxawu ko te jàppale ko ba lépp loo xam ne yóotu na ko te bëgg ko ci njaboot gi yàlla suñu borom bi defal ko ci jëmi ci barke sëñ Abdou Lahad kontaan nañ bu baax a baax ci bis bi kontaan nañ ci moom it ab yaram ak tegginam ak joxe cëram adduna moom loo mën a mel la sëñ bi waxoon rek ab yar dina tax ñu yëkkati nit ki teg ko ca kaw waaye ñàkk bi yar dina tax ñu teggee nit ki ca kaw di ko caw loolu nag yàlla suñu borom dimbali ne ko dalu ko kon nag ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax di wax dëgg yàlla nag suñu borom bi dimbali taxawu ko jàppale ko ci barke Serigne Touba kontaan nañu baax kon ñu jox suñu jëwriñ ji di suñu xalifa moom Ndar la jógee bi mu xëyee ñëw tey waaye wax dëgg yàlla amuñu payam lépp lu xew ci kër gi lépp loo xam ne dégg na ko mbaa nga xam ne nii yëg na ko taxawaayam ak ñëwam ak teewaayam woote waxtu yu ne mi ngi teew ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm sëñ Matar Fatim moo ñu nekkal Ndar mooy suñu jëwriñ foofa ca Ndar moo ne ci kër ga kon nag kontaan nañ bu baax waaw di ko ñaanal mooy fan wu gudd ak wér gu yaram bisimilah.
waaw kon ma présenté leen sama waa ji Ibrahima Gueye jànkatu xasida la waaw moom boo paree mu yëkkati fi tuuti sax tëjee ko incha allah bi moom it kon yàlla suñu borom bee ko ci yamale incha allah bi kon ma jox suñu xalifa bi. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk di leen sant leen gërëm. maa ngi ziar ñëpp daal nuyu ñëpp ku nekk turam ak santam di kontaan ci bis bi parce que bis bi dañ koy santale mbooloo mi jullit parce que Serigne Abdou Lahad Mbacké lépp lu ko waay defal rek dafay des parce que nit lu koo xamante woon ku ñam dëgg la kuy topp dëgg la kon bisam bi fu mu mën a fekk si àdduna bu ñu ko mënee dañ foore teew di sant sëñ bàcc bu baax a baax parce que rakk ji loo xamante ne si rakk ju ma yëg la rakk ju baax si man la parce que nit ku fekkee toujours da lay temmeeku li mu lay nemmeeku soo doog ko nemmeeku kooku foo toll na ko war a ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér ubbil ko xewal gu bare bare si barke Borom Tuubaa Sara Fall ñaan yàlla li mu fi cant gi muy def yàlla na dem bu fi ñëwee benn doomu aadama du fi xaj yàlla ubbil ko xewal goo xamante ne si cant gu yaatoo yaatu lay doon te yàgg ko teewe yàgg ko fekk si barke Borom Tuubaa Sara Fall di wax ne waa kër sëñ Abdou Lahad Mbacké aussi da leen sant leen gërëm du ma lim kenn dama ko dal sëñ Sidi mi nga xamante ni si mooy xalifa Cheikh Abdou Lahad Mbacké di ko jox nuyoo bi di ko jox ziar bi yëpp mu jàlle ma ko suñu dis rakkam yëpp ñu si des ñu baax ñëpp te xam ne si waa kër sëñ Abdou Lahad mën naa ñu si ëpp bu ñu ñëwee Ndar dañuy jaar sama kër papa dañ fay jaar dañ fay ñëw bu doon benn minute sax daana fa def dugg si kër gi gennaat naka seen bàyyi defoon sëñ Abdou Lahad Mbacké dugg Ndar ba mu duggee Ndar dafa dugg ba si biir kër ga ko rek ay solo dënk na ko doon lal ba si biir néeg ba ñoom it koor leen woog ñu ngi koy sàmm ba léegi kon ñu ngi leen ñaanal yàlla dolli seen sutura guddal seen fan may leen wér si barke yonent bi salaat barke Borom Tuubaa Sara Fall bàcc na dama lay sant bu baax di la gërëm parce que wax dëgg yàlla rakk ju baax nga rakk gu ma yëng nga di sant seen xaadim mi Maodo Tall soxla pend mi yëpp ñu ngi leen sant di sant waa axloon taalin yëpp parce que mun ma lim te bàyyi ma waa famille taalin maa ngi leen sant leen gërëm di sant ñëpp di leen gërëm di sant wax ni vraiment bis bi kontaan naa si trop sax ñaan yàlla rek yàlla ko teewe ba fu ñu fi ñëwatee nit du fi xaj ndax yàlla ubbil la fa xéwal gu bëree bëri si barke Borom Tuubaa Sara Fall maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. moom sama mag la léegi sax paa neen suñu mag ndax moo suñu waajur depuis sama yaay jóge fi ba léegi. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant di ñaanal suñu ñaari waajur yi fan tëdd yàlla na leen gënal fi ñu jóge di ñaanal sama rakk ji nga xam ne dafa fonkoon sama yaay bëgg ko moo tax ma bëgg bàcc mi yëg sama yaay ay ati at bàcc bu état sut tabaxul sa kaw yàlla ak sama yaay a tax bañ ñaka ba ay garabam mas sa manqué lépp lu sama yaay mës a bëgg moom la mës a bëgg moo tax bàcc sa kanam rek nga jëm bu dee waañu waajur sama yaay tàllal ngay loxoom mu ñaanal la barke Sëñ Tuubaa sa kanam la jëm ba yaayam demee ba tey daf ñoo jàpp maak sama rakk yi teg ñu place xam ñooy kan jàpp doomi baayam yi man bàcc dama lay ñaanal lépp loo sëmbi li sa rakk ji wax sama ji yàlla na nga ci jot ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ndax kat su ma ko waxoon te sama ji nga bokkal baay waxu ko du ma am seere waaye lu amul seere neexut bàcc fonk nay mbokkam bëgg nay mbokkam bëgg nay dëkkandoo bàcc amul kenn ku mu bañ bàcc maa ngi lay ñaanal lépp looy yóotu yàlla na la si suñu borom jote sa barke bàyyi sa liggéeyum ndey yàlla na la sa liggéeyum ndey wàllu te bàcc yaakaar naa sax sa kanam rek nga jëm yàlla na la suñu borom teeru ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. man de mënu maa wax xanaa moom barkeelu si rek. yow si sama rakk la mooy sama jaatu yaay Ndey Sarr wax dëgg yàlla moom damaa ne man daal dama wax ni ñoom ñëpp xam nu mu demee mais xam naa peut-être li sama yaay nekkoon sama xarit moo tax ñoom ñëpp sama xarit la wax dëgg yàlla ñoom ñëpp sama xarit la ndax bi bu ñëwee fi ne nii fu mu nekk ma nga Espagne mais heure bu ne day jox ko man di ma envoyé message di ma laaj li ma bëgg ak lu nekk si man wax dëgg yàlla na ko yàlla defal li mu bëgg wax na suñu tubaab am day. waaw man mënu maa wax xanaa ma barkeelu si rek maa ngi ñaanal bàcc moom mënu maa wax si moom ndax daa nekk mag boo xamante bi di ñëpp la bëgg fi ne nii man fee ma nekk nee amaana aw ma benn souci daal xalaat chaque jour ñu ngi may nemmeeku naan ma courage
nit sa rakk bu nekkee ci àll di tukki nga koy nemmeeku rek kooku yëg na la te du man rek la koy def sama mag yëpp noonu la leen di def man maa si mujjee judd waaye xam naa ni man ni ma def noonu la def ñëpp mënu maa wax si moom ndax baa xam dama koy ñaanal rek fan gudd wér gi yaram lépp loo xam ne mën na ko ren bu déwénee mu gën koo man ci bàkk Sëñ Fallu moom na gudd fan rek moom bu guddee fan rek ñun ñu kontaan loolu rek laa koy ñaanal gudd fan ak wér ñaanal suñu waajur bee tëdd fee maam Seynabou Thiam fa mu jëm gënal ko fu mu jógee yàlla xare ko àjjana yàlla na àjjana fi daw si doon këram di ñaan ci barke borom màggal gii sama mag ji bàcci lépp lu mu man ren rek bu déwénee yàlla na ko man yàlla mën lu ko ëpp rek ndax kontaan naa ci moom ci barke Sëñ Fallu inshallah ndaye moom bis inshallah bu soobee yàlla say mooy sunu yaay mooy sunu rakk yaay wax dëgg yàlla aw ma ci moom benn xalaat lu ma bëgg man mii suba ba jar so ñu ngi ci bu ma amee naqar maa ngi ñoom a koy ànd su ma amee bànneex maa ngi ñoom a koy ànd xam nga dama leen di ñaan rek ca kaw ca kanam waaw li ngeen bëgg daal yàlla ci Sëñ Fallu teg loxoom barke Sëñ Fallu nga dund nag ba sa njaboot gi yor la ca kaw taaw la ca kaw bu ngeen déwénee yàlla nañ jóge suñu kër ñëw fi di la siyaare Màkka barke Sëñ Fallu ca kaw ca kanam rek te ngeen jëm penda mi nag moom mënu ma koo wax dara fu ne la ma féete teel na maa ñàkk yaay teel a ñàkk baay waaye mi ngi mel ne ñëkkuma ko samay doom lan de waaye mi ngi mel ne ñëkkuma yaay ñëkkuma baay lu ma bëgg suba ba jot soññe ñu ngi ci lu ma soxla lu ne su ma leen ko diisee fajal nan ma ko maa ngi leen di ñaanal rek ak wér le barke Sëñ Fallu Mbacke ay am yambor aaw la quoi yambor aaw la am jox la ko waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu wax dëgg yàlla maa ngi sant sama sang bu ma jullee sa juróomi waxtu yi sant sama waajur wi waaw maa ngi sant sama sang bu tedd bi wax dëgg yàlla suturaal na ma yërëm na ma yiir na ma waaw ndax jooyu ma baay jooyu ma yaay waaw lépp moom la nu ma mel moom la wax dëgg yàlla waaw nu ma mel nag moom la wax dëgg xooluma ci kenn dara lu ma bëgg suba ba ngoon mi ngi ci xoolu ni ñàkk maanaam daal lépp moom la rek lépp daal moom la wax dëgg yàlla jooyu ma sama baay ba demit lu ma soxla suba ba ngoon mi ngi ciy taxaw waaw mënu maa wax nag waaye ma mënoon a wax lépp moom dinaa ko wax dëgg yàlla waaw sëñ Ibra Gueye suñu xarit la suñu lépp la macha allah maanaam mbokkam taalibe la mais tamit sëñ bi donc moo ko ñor ndax nañ ko bàyyi kon daal mu yëkkati ay kaddu sant sëriñ bi waaw lépp sant gi la daal tey la moom dama noon tey daal dama ni tey bu sant la moom tey daal yi ma wax gars yi tey ku mer bokkoo moom tey moom ku mer bokkoo moom sant seeb la ok jërëjëf sëñ Bàcc ñu lay ziar bu baax di la ñaanal yàlla liggéey bi nga tàmm sëñ Tuubaa yàlla na nga ci am ndam barke Xaadim Rasuul ànd ko sa mbokk yi ñëpp ndax yéen ñu neex a àndal ngeen ndax bu leen xamee ak léegi ëpp na ñaar fukki at muy xaayam taal magam moom laa xamante ba mu la agsi ci moom mii ba ci pende mi xam naa ko moo xam ne moom ma xamul waaye kër taale gi ñëpp laa xam ndax damaa jaxasoo ak ñëpp ndax place am aw soo ñëwee fekk ma place xaari bañ dalaan ëpp na ñaar fukki at kii ñëw na fa taay fekk ma fa moom mii ak sëñ bi sekk dëkkoon Mbàkke te nelaw waaw fekk na ma fa ñoom ñu fekk nañ ma fa kon xam naa leen kon bàcc ñu ngi lay ñaan suñu borom guddal sa fan te wéral la naa li nga tàmm sëñ Touba yaa ngi ko àggale barke si Abdou Lahat barke sëñ Touba ñi nuyu site internet bi nga xamante ne moom it ku baax la wala Nourou Laye TV ñu ngi lay siyaar baax matériel bi yàlla na yokk barke xasida barke si Abdou Lahat ñu ngi jégalu nag xam naa njàng mi xam naa du gudd waaye lu mu toll rek ñu xam ne jotaay bi ni toll waaw kon jërëjëf yàllaaw yaa xaadiru yaa muqtadiru yaa man illay juuduhu yabtadiru yàllaaw yaa xaadiru yaa muqtadiru yaa man illay juuduhu yabtadiru naajaytuka alyawma wa qabla alyawmi wali jacalta fidraka fawqa sawmi jiitu bisal xasidi saakiran laka bi wa qablu liya xutta fadlaka sintu xasidati ti sukura walam tasal ya maliki sakura أكرمتني إكراما ما سافعل وكل ما أردت منك انفعل أتيتني يا ربي من لدنك سكرا أكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في الأروف وخيرها وجدت بالمهروف ملكتني بكونك الكريم
ما خاد لي تبشير وتكريما أتيتني ما خلب أنسى كلما مدى من در ما تسلما كافأني من مال كفوانات بما لخير ساخ من كل من جات أكرمني بقل هو الله ربي ولم يكن له كفوانات ناجاني الله مكرم السمت تناجيا بي كفاني الكمت وجه للأكرم أنفى الكرم ودرري بخير ربي الانسرم أسأل كونة الخسيدة خارحة لعادة المفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل الكلام منا على خارس العروف بما يفوق سن من مهروف للناس من العروف خلد الربا يا من كفاوس الخرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ساسلا مسلما على مساسع الهلا ناجاك عبدك القديم ساسلا مسلما على مساسع الهلا ناجاك عبدك القديم ساسلا مسلما على مساسع الهلا ادي Sëñ Tuubaa yéen ko Sëñ Tuubaa nangu barke Sëñ Tuubaa tey nag vraiment bis bi dafa gën a ala doome macha allah dama am sama ñaari collègue kenn gi sama doyen Arouna Sarr c'est nos anciens kii sama xarit la benn bakkan Babacar Coulibaly daanaka sax mën naa am su relation passé na seen lekk ndax waajuram lépp bi ñëw seen lekk Kër Coulibaly dañoo jàppoon ñu si njabootam macha allah aussi tamit loolu moom da koo doxal Arouna Sarr bi wax dëgg bi ñëw seen lekk c'était notre ancien maanaam lépp lu ñuy def si ACI lépp lu ñuy def si wàllu ACI formation ACI relève coupure moom si formé macha allah te teewul aussi di ko dina accompagner ci fépp fu mu nekk dina conseiller dina orienter macha allah man daal wax dëgg yàlla mën na sax tey daal ñu ñëw sama bés bi naa bàyyi laa jox seen kàddu témoignage xam nga jox la doyen Sarr. asalaamaaleykum waaw maa ngi leen di baalu àq di leen ziar waaw taal mi Momar sunu waay la sunu collègue la ñoo nekk ndowoon rakk la aussi ci man mais ku baax la mosuñu am problème aussi li ñuy liggéey ba par dafa nangoon yàlla jële ko fii ñu yóbbu ko Mbàkke parce que nekk ndoo nañ Touba gu njëkk ga nekk ndoo Daaru Xudoos mais ñu jële ko fi yóbbu ko Mbàkke comme chef d'agence ñu jële waat ko fa yóbbu ko Thiès comme responsable mais maa ngi koy ñaanal aussi pour ñu indiwaat ko Touba wax dëgg yàlla loolu rek laay ñaan mooy sama mbébét parce que ku baax la bëgguma aussi mu sori mbokk yi man loolu moom même Habib Aïdara ci boppam boo ko woowoon tey laaj ko mu wax la ko de biñ la affecté dama ko woone ko Habib taal warta sori mbokk yi mu ne ma noo day liggéey xëy na foofu mën naa gën ci moom ma ne ko waaw sant yàlla alhamdulilah waaw mais yàlla na yàlla def lépp jàmm jërëjëf li gën ci moom aussi yàlla defal ko ko jërëjëf merci. waaw kay ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk si turam ak santam waaw di fàttali rek ak fëddale di wax na tamit hasard amut waaw tubaab bi moo ñu gëmloo hasard wante hasard moom amut teg leen ko fële xam ne li am rek yàllaa ko dogal yàllaa ko wax moo ko décidé moo ko amal waaw moo ko sotti li waaw li si des daal mooy lépp daal teg nañ ko si loxo borom bi daal waaw macha allah bés bi ala doom na macha allah jërëjëf. jërëjëf kon daal man mënoo soxla bëri ñoom daal ñoom maax ni man si ma dikk tax Senelec moom ñun ñëpp c'est une famille quoi moo dem ba dépassé affaire du cadre ay collègues collaborateurs mais nous sommes toujours des membres de même famille ñëpp benn lan ndax su Senelec société nationale la tey ma nekkee fii maa ngi sama biir kër fee ma nekk tamit maa ngi sama biir kër daanaka daal aussi boo demee foo dem di nga ko fekk ñoo xam ne yéen a bokkoon nekk fii dajewaat foofu parce que ma demee foofu fekk naa fa ñoo xam ne ñoo bokkoon nekk Mbàkke fekkaat leen foofu Thiès daanaka kon je ne suis pas dépaysé maa ngi sama environnement sant yàlla rek bu baax quoi waaw jërëjëf.